asalaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seen Dawa Tech TV yéen a ngi ci seen rubrique mën na nekk électrotechnique njàngale bu njëkk ci wàllu électrotechnique tey jii kat dinañ waxtaan ci wàllu nan la ñuy defaree courant boobu ana nan lañ ko mën a amee ci loolu tey jii kat ci la njàngale bi di fas yéene tegu ci lu njëkk war nañ xam ana nan la ñuy amee courant kon fan la courant jóge ci yan source lañ ko amee wala fan la ñu mën a xool ci jaww ji ba gis courant bu weesoo dinañ wax ana nan la ñuy jëlee courant boobu ñu togg ci bërëb dañ koy defaree ba indi ko ca bërëb dañ ko war a jëfandikoo ngir jeexal ñu wax yan domaine la ñuy jëfandikoo courant boobu noonu ñu defar courant électrique buñ koy bëgg a firi dañuy wax ni mooy déplacement de charge négative dans un circuit fermé dans un conducteur loolu kat dafa am ferñeente yu nekk ci biir conducteur bu lu naan fil yu ci déplacé jóge ci point bu naan A jëm ci point bu naan B loolu kat la ñuy wax courant électrique courant boobu nag dinañ ko fekk ci jaww ji dinañ ko fekk ci géej gi dinañ ko fekk ci jéeri gi ñu wër courant électrique boobu nag dinañ ko mën a am ci jaww ji ndax di ngay gis ni bu nawet amee melax yooyu di feeñ ci jaww ji loolu kat courant la mais nag est-ce que nit mun na jëfandikoo courant boobu loolu dina jafe courant boobu dinañ ko fekk ci biir géej gi ndax sunu borom defar na ay mala yoo xam ne dañuy doxo ak courant est-ce que nit dina ko mun a jëfandikoo kon nag jéeri ji moo ñu dese ñu ni courant kon fan lañ ko war a mun a amee ñu ni courant kat mënuñu ko amee lu dul ci togg ko pour ñu mën a am courant foofu ñu togg ko courant boobu nag jéeri ji dinañu may nu ñu ko toggee lan lañuy may ñoo ngi am ngelaw lu naan source énergie éolienne loolu kat ngelaw gi la ñuy togg mu jox ñu courant wala ñu jëfandikoo jant bi ci leeraayu jant bi ngir togg courant loolu la ñuy wax les cellules photovoltaïques wala tamit ñu jël tàngooru jant bi jëfandikoo ko pour togg courant loolu la ñuy wax énergie solaire thermique wala ñu xool ci sunuy source lu naan les mines comme ñu dem dinañ fa fekk pétrole boo xam ne buñ ko génnee dinañ ci togg courant wala ñu dem ba tey lu naan uranium ngir togg ci courant moom mooy permettre ñu naan centrale nucléaire wala tamit ñu jëlaat lépp luy ndox muy géej loolu foofu noonu les marées motrices wala ñu dem ci dex yi ñu naan barrage kon xeeti toggukaay courant yépp bari na te disponible na ci loolu nag dinañ leen xaaj ñaari xaaj benn bi lu naan la production conventionnelle mooy togg boo xam ne conventionnelle énergie yoo xam ne dafay jeex am na yoo xam ne nag ce sont les énergies vertes yu naan énergie renouvelable ci loolu ci la ñuy fekk le solaire ci la ñuy fekk hydraulique ak ya ci ànd ci conventionnel ci énergie yu jeex ci lañuy fekk la production bu ñuy wax nucléaire boo xam ne uranium moo koy joxe bu ñuy wax les centrales classiques yoo xam ne pétrole moo koy joxe ak yu muy àndal yëpp ak gaz naturel ci tënk courant électrique dinañ ko jëlee ci ñaari pàcc benn pàcc bi lu naan les énergies non renouvelables beneen pàcc bi la naan les énergies renouvelables énergie renouvelable yooyu nag moom mooy xeetu énergie boo xam ne dafay ëblatu ko
boo xam ne du mus a jeex loolu kat mun nañ cee xam ngelaw bi ñu ngi wax éolienne énergie éolienne ñuy wax jant bi ñu wax énergie solaire ci loolu nag am na ñaari xeetu énergie am na lu naan énergie solaire photovoltaïque la ñuy utiliser plaque solaire yi plaque yooyu leeraayu jant bi la ñuy jëfandikoo ngir transformer ko en courant électrique ñu am ci beneen boo xam ne énergie solaire thermique la loolu tàngaayu jant bi la ñuy utiliser ngir togg courant boobu ci loolu tamit mun nañ am énergie hydraulique loolu mooy barrage yi ñuy teg ci dex yi wala tamit ñu mun kaa jëlee tamit ci géej lu naan marée motrice buñ demee ci énergie non renouvelable yi yooyu kat mun nañ ci fekk lu naan pétrole bi pétrole boobu mooy togg courant bi wala ñu fekk tamit lu naan uranium bi moom la ñuy utiliser ci centrale nucléaire bu ñu toggee courant boobu dañ ko war a yóbbu ci bërëb ya ñuy koy jëfandikoo ndaxte lu ci ëpp ca bërëb ya ñuy toggee courant yi du ci bërëb yu dëkkuwaay ca àll ba lañ koy toggee indi ko ci dëkkaani ci loolu la ñuy wax transport buñ ko indee ba ci dëkk bi séddale bi loolu la ñuy wax distribution. Pour transporter le courant électrique du loo xam ne dañ koy jël yàpp ko ci ay oto kon kay dañuy utiliser lu ñu naan des fils de transport ou bien des lignes de transport ci la ñuy gis pylônes yi romb dëkk yi daa koy yóbbu ba ci bërëbu comme lu mel ni Ndakaaru wala ci capitale yi région yi buñ fa àggee nag ñu jël ko à partir de ces postes bërëb yooyu dugal ko ci kër yi ak ci entreprise yi ngir transport boobu nag yóbbu courant boobu yomb dañuy def lu naan élévation de la tension kon ca centrale ba wala fa ñuy toggee courant bi buñ ko toggee ba pare dinañ yëkkati courant bi may ko tension bi may ko doole ba mu àgg buñ ko jëlee indi ko ci ay poste yooyu kat ñooy permettre ñu wàccee ko def ko 30 kilovolts buñ ko defee 30 kilovolts yooyu entreprise yi dinañ ko soxla ñu jox leen ko buñ ko yóbbee ci quartier yi foofu dafay fekkaat beneen poste boobu kat wàcceewaat ko def ko 400 volts wala 380 dugal biir kër yi am na kër yoo xam ne 220 la ñuy soxla kon ñooñu dañ leen di jox benn phase ak benn neutre am na kër yoo xam ne dinañ soxla triphasé ñu jox leen 3 phases ak neutre wala sax nga dem ci machine ñii di wal ñoom it dañuy soxla triphasé ñu jox leen 3 phases ak benn neutre triphasé nag tension bi 380 la wala 400 volts monophasé bi 220 la wala 230 volts bu ñuy wax nag ci bërëb yi ñu koy utiliser la ñuy wax domaine d'utilisation kon courant boobu di nga gis ni ñaari utilisation la am ñu koy jëfandikoo ñaari jëfandikuwaay bu naan ay usage industriel moom mooy entreprise yi ngir moteur yi ngir yenn machines yi lu naan ay usage domestique lii di usage domestique loolu kat moom mooy courant bu ñuy jëfandikoo ci kër yi fii moom mooy lampe yi ñuy taal ci kër yi télé yi ñuy taal chargeur yi ñuy branché wala xeet lépp lu ñuy jëfandikoo ci kër gi comme frigo yi ak lépp loo xam ne dañ koy soxla ci biir kër lii lañ leen indiloon tey ci mën na nekk électrotechnique mun ngeen ñoo topp ci yeneen jàngale di ñëw jàngale bi di ñëw dinañ ñëw ci wàllu circuit électrique ak si lépp lu ko tënk ça veut dire les composants